أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله دي سنتات يالا باخ دي جولي سي عليه الصلاه والسلام دي سنت سيرن توبا دي ديفال مام شي ابراهيم فالامب باب المريدين كوم ني لنجا خي موك انترنت نيغي في باسل اسني انتسيس سي جورنا بيس بيغا خامني موي غودي ديلون ديغال سيرن عبد الله جوف لامباي كي غاي داف موي سيرن شيخ نياي اندكا كيغا خامني موي وسلام موي بوندوب تي كير يون سيرن توبا تي كير مام تيرن جوف لامباي موي سيرن تيرن مابي ني ديلون ديغال سيرن عبد الله جوف لامباي تغونا تاي بيس ngi excina day dugg tuti ci bass bi dal den ma samba zikru la mo yeungal ya dugg tuti ndax tay bisu mbekte la bisu delo jugge sen abdoulaye diouf lambay la ya len di wax diktel bus bi ni mu tedde ak ni mu demé yeb tamé and ak sama cameraman ya dugg ci bir ya tla len ko dina fi ngey bëgg di amé fofu rek ngey bëgg di gisé muy sen sen bi nga xamne mom ngeen saay suñu diko ndamo muy jollof info tv mu lay bay fal jakkal ak yon tay dina xum dina rir ci lu bax dina dagan dina melni ben casque kam ci lu bay fal du doy tay day rir di and ak sama cameraman da dugg ci bir bismillah mbok yi Yeah.
Wow, murid yepp begg nañ barki borom Touba
Verna se cool fall. Daisan. Walla mang lay teru murid yang lay teru. Sanjay Santal Sikaral Welal. Daisan daysan sa duggu ci neexna amna solo mourid yeb beg nañ barke baram touba waaw ci doxalal to cantal
may serigne tierna ma bey mo waral bis bi lepp la nga xamne ci mom ci ki ni cheikh ndjay moko ci def mom mi nga xamne moko tatagal yar ko ci loxom batay cheikh ndjay taxaw man li mo waral lolou ci bis bi nga xamne lepp moma ma bey di nga xamne mo yar cheikh ndjay di nga xamne lepp cheikh ndjay moko ci def moma mu nek serigne tierna diouf ma bey di yar cheikh ndjay zikrulla mi nga xamne mo taxaw bis bi ni fassena delal ndukal serigne abdoulaye diouf lambay mi ngi dalal ay ganam nek nak ñom ci bis bi ndaysan boko xolé jukoy baye fam denc mom ndaysan mouride day oyof xola jëmmam bi day jàngale ak oyof ndaysan na diouf serigne tierna ma bey xol ko moom mi waral bis bi ak ji suuf toog fa ak oyofam ak taalibam ak doon ak mouridam ndaysan mouride mouride te mouride day oyof waaw ziar tamit wa fami ñayen yépp ma ngi leen di nuyu dëkk mboo yépp bàyyiwuma kenn soxna Khady Diaw ngi ne teranga ju bëri la ma andil ma ngi koy sant bu baax di ko gërëm Seydina Omar Diouf mu nekk sama wóllëre nekk sama xarit ma jël bis bi delloo ko ko ngir mbaaxam ak yaroom ak tegginam maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox waajuwaayam madame la maire mu ngi ne toog Khadija may ko yow yaay sagu bawal Cheikh Ndiaye waaye ki la def lii nga mel
sant na seigne Aliou Diouf la may seigne Touba na ñepp tok taxaw jere defa seigne Touba ki seigne dam Diouf la tambule rek ak mer golf bi ak wa ke seigne Mbaye ana seigne Omar ñu ñepp tok sant na seigne Aliou Diouf la may seigne Thierno Diouf la may seigne Mbaye nañ ko wax ba bass bi yaqut jere defa seigne Touba Ni la dongay def ak sarakay
loolu rek nga def say kilifa. Ku xamul woon sëñ Aliou Diouf la mbaay, xamul woon sëñ Thierno Diouf la mbaay, à travers le monde àdduna bi yëpp xam nañ ko te lépp sa def. Dem naa fépp avion yi sax boo yeggee boo tuddee lambaay dañ leen xam nga sëñ Daam Diouf. Woykat yi àdduna yi sax bi ñu woy yow lan woy nga wane sa maam ci façon bu nekk sëñ Aliou Diouf la mbaay. Te sëñ Bamba xëyewul kenn gonte sëñ Aliou Diouf la mbaay. Te sëñ Aliou Diouf la mbaay ëpp na man nag maa ko tubaab nee na engoré tout le secret dans les jeunes maa ko. Sëñ daal Thierno Diouf la mbaay rek lañ amoon mag boo xam ne ngay toog ak maa ne sëñ Bamba nee na daa benn bis ma dem fa di jàng mu xàttumaatul la daa ma tàmbali jàng benn bunt mën mën a àgg lii de def naa ko ci kanam sëñ Touba. Kooku sëñ Thierno Diouf la mbaay mi la def nii nga mel sëñ Thierno Diouf la mbaay mi nga xam ni sëñ Bamba la bëgg sëñ Bamba la wóolu sëñ Bamba la doyloo sëñ Bamba rek la mu doon wan kookooy borom la mbaay. Kon tey jii jëf yi nga jëf boo gisee boo bokkal sëñ Thierno Diouf la mbaay ñëpp ñëw fekk si la lii ana meer ni may dégg ana meeru gox bi meeru golfu loo fi gis jafama kii la la sant ba dee sant lay def kii la ko yàlla booleen ñu bokk benn tund ca ba won waaye léppam bi sëñ bi mi ñëw ci sëñ bi xale la fekk naa fii ndaw ni fii laa ko daan fekk ci loxo bi rek waaye xam nga ni ànd ak sëñ Touba wër mu jël ndaw ñi di leen defar sëñ Touba nag moo doon diinam si waa islaam yi ñu lay yëngatu indi di lay yóbbu yi du jant du waaye ba bii nga tudd sa mbir yàlla fay na sëñ Touba. Sëñ Touba l'islam rek ko taxoon a jóg waaye ndaw ñoo ñee da leen a booleeg ndaw lu maa seen ñoom dëkk làmbaay maamam yëpp jeex sëñ Aliou Diouf làmbaay maamam yëpp jox jeex sëñ Thierno Diouf làmbaay mu ñëw nag bal leen lan mooy diini ndaw ñaa ngi nii ki leen def nii ngeen man mooy kan ah alhaji maam Thierno bu baax mii gos yi kon sëñ Daam dégg nañu maam Cheikh bi nga wootee ñëpp ñëw nañu te kat li gars yi woy rek nga woy dangaa leen dàq woy sax woy ma waa làmbaay yi soxlañ woy kenn say woy rek lañ soxla kon nag loo góorgóorlu tur bi ñu tegee léegi sa soo bi ngay dugg si sa mayram dafa daw loolu lépp la ki ko naan dal mi ni jëmmu dàgg kon boo wootee bis bi sa bokk yépp ñëw koo bokkal ba wal ñëw na waaye nag bu waa làmbaay ñëwee mu dàq fi nag sëñ Daama nga nee toog moom sëñ Abdoulaye Diouf moom sëñ Thierno Diouf la mbaay moom sëñ Aliou Diouf la mbaay jàmbaar gi ki nga xam ne sëñ moo dimbali dund woowu yëpp waaye mu fekkoog sëñ Abou Rakam sëñ Mourad bi maa ngi ko seen.
tay jëgum param la mer tay dañuy yëkëti baat né diko wax ni tay dañuy yëkëti baat comme talibé comme donga né ñun ay talibé lañu né lepp lu ñu wo ci diini né rawati na ci njabootu serigne touba né lol dal dañ ci sawar né lu ñu jappon dañ koy bayyi né rawati na bi ñu ñëwé fi di wuyusi suñu xarit suñu kolere ma and ak sama sœur bi nga xamni tay xame bi ci mom la ko yalla jaarale muy ajaru tukine mi tok ne di sama adjointe ne ci maire bi ne di fa taxaw tankuy rafet ne tank yi nga xamni daf ma wax li nga xamni lu bari li nek ci mom ne sama xarit bi momako wax ne moko ci def ne ku kinne japp ne dama koy japp ne seigne mam tierno kontan nañu ne kontan nañu dañu ne bo jele xalé def ci diini ndax dañ ni bo jele xalé def ci diini def ci yar ne man nañu am yaakar ci xalé yoyu ne li nga xamni mission la nga koy def ci souf ne yalla dana la ko fay mam tierno ne yaangi defar society bi ne ku defar xalé defar society bi ne ñi ngi lay ñaanal yalla dila wax ni ñun de yalla daf lu fe tek ñun nek xajna mer waye lepp lo nga xamni bëgg nañ ko man nañ ko insha allah dañ ko def ne ci gungé la ndax li ngay def ko ñun ñi nga koy defal ne ñu lay sant dila gëreum di rafetlu bis bi ne di ñaan yalla kep ko fi ñew aaju bo fi andi yalla nako yalla fajj ci dara ji Serigne Touba ne ñi ngi yemalé kaddu fofu ne ñi ngi sant ñi ngi gëreum ñi ngi rafetlu bis bi ndax bis yi dafa wara bari ndax dañ no yar ci diini ne buñu gisé nit ku ñu tagat yar ko ci diini ne lu mu gëna bari société bi di gëna défaru ne mam tierno yaangi ci li nga xamni moy defa société bi ne yal nañu la Serigne Touba fayal ci daraaje sa mam jërëjëf ah nuy am bëkk lool nak Serigne soxna ci xol yépp sédna li rek lañ doon sentu ci yow buñu xewlé gis la gox bi dañuy contane légui nak xamna Serigne Dame ginaaw moy kilifa gi te bobak lañ jotaay bi yag na ñu téwlu rek ndax señ bi ne Macky Sall joge fi la noy ñaan Macky Sall joge fi leen ñëk ñaan ñu dégg señ bi rek ci micro lay waxé dëkk la mbay loola bëgg dama ta jëm ci loola bëgg xam Macky Sall sama xarit la won karta bol la wa de na agale wa dama bëgg mu baña posé wat kanda rek ñu fi ma nopi do la bëgg mom lim bëgg suñu tuba dina ko def ndax xam lan mo jafé après élection nga ñëw ci xew mo jafé lim def ni lu jafé la avant élection ko wo movie la wa après élection yombut ki Macky Sall wacc ak téw day continuer dem loma mu tutit inshallah rabbi na xamna ne dafay jogale 24 li tax ma waxe fofu moy dama bëgg mom lim nek mu continuer xalé bu ndaw la motax ma waxe fofu ma waxe xamna ne après dafay joggé waan mo dama bëgg muy continuer yor ay ndomb tankum di dem Macky Sall bimu nekk ministre de l'intérieur nekkon sama xarit ni sama rek duma amé fen 2012 defal nako meeting terrain yof bimu nekk 2007 bimu nekk premier ministre Abdoulaye Diop ko duré campagne mu wax ma ñaanam ma gagné ndax Abdoulaye Diop dafa ma wolé mané ko bu fi joggé yaay tok sama xarit la won kon xamna limay wax kon mom lima ko yeen dafa Macky Sall la man nguru Macky Sall yam ci fofu la wax ndax dafa jafé après élection nga wo maire mu ñew sogox dafa jafé ci bis bu ndé ay serigne tamit xamé non sept travel ak aspic fune lay dem ci aduna fune lay dem ci aduna bi
bis bi bu mu waxal le 9 bi akhla waxon la war dem paris lolou la la wax yakana ina tax ma baye sama biye ndax sen bis bi bima ñewé ngeen présenté mako dama contane ngi moy après élection ko ci wo ñaar do ko gis to lolou da fay wara joggé li bu la ci kenn jëlé nit ñi kenn moomu len ñun ñi di ay serigne sax talib bi bu ñu yegul sax dañu fi baye man lima amé nit ñi moy yek do maadum ñi ñep xam na ma yek do maadum téla ma sa ñew ci tan sax tok ci kaw won cheikh khadim té lepp lu ñu dug am man ko am no mo sama ñewuma sama benn mërum serigne té benn talib bu xam sama soxlo amut taduna cheikh mam teeru mi nak sama mamako yor mu nekkon ci daara ja mom ak ku ñu wax abdullah diop mom mu ne man la fétel abdullah diop ne mom seigne bass la fétel sama mak ñoo bokon rek bay manako yo de xuma kan wa ñepp leen la deg di nga tek abdullah diop yalla nako yalla yeeram du bay ma fenn dafa laq li mu nekk ni tamit sama kër la ko sama wajur defay ndax sama bis la am yof mu ñew man ma ne seigne ma bëgg nga defal ko li ñu defal séxal ko yaaka non la démé dé te pass ma lako takal bi daay ñoo ngi fekke seigne mëna tek di tax may yëngu demb ci heure bi la ma sama wajur di gëreum bay joy man awuma lu may ñepp sama rek ñoo bokku nek ñoo bokku baay ki ñoo bokku baay ki ñoo bokku baay duma fenn seigne naaw amul lu fess sama bëtt ndax comme yalla dogona duma dégg ancien marabu kon lu may wax ne dëgg li waral nit di wax dëgg daluma muy bëgg lo am ak bëgg ko la xam yaakaar na way kat yëpp way nan ma bu dé siw rek def na ko bu dé sante yor wër sax ma ngi sante yalla musuma am soxla ba tudd du xalaat sama morom moko won fajal loolu ma sam kon ma ngi sante seigne touba ba lima yëngal li tax ma wax nak maki jogi fi bu fi jogé mom day kon di nek lim nek ñu ñaan ci barke borom lambay nga déyaleen goor té lambay kat ñepp xam nañ la dé xamna wax dina dina sa ndax ku tuddu président dina dina sa waana président xamna mo baaxa baax xamna kan moy seigne dam di lambay xalaatuma ko sax gisuma limay ragal sama xarit la won ñu jaar fu bari ñew sama kër ba tay ci radio lay waxe ci tale lay waxe do musna wax lu du deug gisuma lama ko jaral waan da fi joge waan te ki mom dina konne lim nek diko nek lolou ci bis bi nga xam nak da nga japp lon mon mala ko wax bini wote ci election yi bo sax minima la turuyema neex rek may koor ji mané sama talib bi nek tali golf ci ginaaw mir golf bi ginaaw forum golf bi ibrahima diagne la tuddu ñu wama di wax mayalen na ngeen ko wotel ahmed aydra sama xarit la wonama ci campagne bi manako di nga gañ ci tale lay waxe kon na nga xamne ki seigne bi def lim nek ci mom waan amna lu ko fekk won lu ko yalla mayon mom cheikh mam tierno daram ji dama fi faral di gej lu bari xamna ko ndax duma tok rewma la lu may nek suma ñewé senegal duma fi ñew du bari ndax lan ndax yar bi may ak ter bi ma jox suma ñewé ta nit nga fekk ci njabotam sa bo ñew mu toroxlu lolu bo fay bagan sax bu yagge dem melni dang ko iñaan lim am ta dama bëgg mu nekk en l'aise ta ba mbir mi dor danako gis mi xam nan sa mbir fu mu commencé wan kenn xam fu mu yam ku la ko wax lu ko ne wax deug ndongolo bama ñew sama bis 97 la ñew sama bis neew da bëgg na fi comme Youssou Ndour mako na la dina deg comme Youssou Ndour 97 motax mu ne seigne dame di sédda ma way lolu ay wax la ma mom luñu sék la pap diouf ak yeen ñep xam ngeen sama digan pap diouf ko ne to ko ma ci wan gina rek ma la ci suuf nga dem pap diouf bama ko waxe dem dama ko ci suuf nga dem ba wala ñew ci man nako dama la yëkëti kon li fi nek kon ki nga jappantel bo yoman ci mom kessé ci fami bi li nga bëgg di ko am ñun amu ñu leen atal to do wax lu du deug yaakaarna kilifa yu bari dañ koy soxla dakar gi mako ñëk taal sama to jël ko daara ja indi ko bi dakar gi mu gisante ay kilifa lool yaakaarna yagna ëpp na ñaar fikat to bo ma ngi daara ja teb yu sama daara mam waaw deug ma jël ko lambay yap ko sama to bem liko yaakaarna tusul mok mu netliko yalla may ko lu bare bare du wax luy deej damay netti lu bare bare ma ngi ko netti ma ko tuba ba suba mbokum talibim yi ma ngi ko netti nenen dafa massa jek am ko xamna dafa nek ci keur da xaw day war lol ñew rek am lu mu def ci beurug yi rotan am lu mu ci def mam teena joge ci daara ja rek ci tole rek fek mi jita donge war was daw ñew bi ñëw na bu kenn nan ci neena kep ndox mi ñaan ki limi wax dafa def ne de neen kep biñ ko pé ndox mi gis ay sunguf ak lu ne fofu jaar ak yeen yu bare bare ki xamna limi wax may serignam dama tok fi ko wax lu du deug kon wol yaakaar ma xeb ma kon yaakaar na du deug te war ma xeb kon xam nan li le fendi beg nan lool nak ñu nak dañ ay lambay yo xamne ni ñu ne ci nan wax lool ñu wax ci Macky Sall moy deug ci ñun
wax da yobul ci dara yakol la dara bu fi jogé tam da ngay continuer dem lo mo bugot it mala ko bima ko ñëkke wax ci bugan nge itama mitinam ciaré moko wax fa lu mel na xam dama wacc rek paré ngi ñam wo né président mo wax na la wo pour ngeen gissé mako soxla mako giss ak mom ndax 2012 yag na bama ko jappalé ba légui te gissumako te musta xam sama soxla te duko ma sa xam ndax suñu tag may téral passeport du mal bon ko nungo sax dama dem France jox ma ay kayit solatu mi visa fuma neex la dem ci aduna bi té lolou bëgg doom adam ak yëg doom adam mako ma té yeen ñi xam nga limay wax señ bi wax nako ñoo ngi ziaré ñëpp di jittal ci nuyo bi señ tam mu señ abdullah diouf di suñu kilifa di suñu mat ak señ abo mi nga xamni mu señ abdullah di suñu kilifa di suñu mat di nuyu mbokk yi nga xamni ñoo nekk fi ci ginaaw di ay wolere suñu ci jittale señ omar gis na ko legi ñi koy nuyu bu señ wolere bu baax di nuyu señ souleyman ak mbokk yi nga xamni ñepp ak señ salim fekk señ omar mom lañ tudde bis bi ndax digënté mak mam cheikh mi nga xamni moy wote bis bi señ dam danaka li nga wax wax deug yalla kenn mënu sét ak dara ndax danaka li ëpp solo lepp wax nga ko waye madame le maire ni lako señ bi waxé rek ñun timit fofu rek lañu nek ndax li ñu fi dajalé lenn kessé la muy borom bis bi nga xamni mo woté li tam bokku ci ñoon yi mam ciorno ñun de wax deug yalla minu nu la won waye xeyna japp nañu la ndax bis bi niko señ bi waxe rek bi nga fi téwé rek nga xamni téwal nga fi akhdu lambay gep nga fi téwal ndax lepp lo laal ci bekké ci lepp lo laal ci kër gi rek laalala nga lepp kon ñi ngi lay sante di filé sen bu baaxa baax ci ndam li nga xamni askanu golf jox nañ lako muy lo xamni responsabilité bu mag la ndax wax deug yalla ñun ñepp do nañ top élection yi waye bi yalla dogalé ñu ni golf fal nañ la wax deug yalla dafa melni sénégalais yu bari do ñu sigi kon nak lolu yaakar la jo xamni askanu ñoo la ko jox te yaakar jo ñi ngi lay ñaan liñ ci bëgg réussir yalla nako yalla defal ndax am mère mom li rek lañ ko soxla muy jagee askaram di jagee ndaw ñi di xam seeni bëgg bëgg loolu rek lañ soxla ci mère te yaakaar na ni li nga def ni wané nako ndax niko señ dam waxe legi ci élection nga juggé ginaaw élection mo gëna jafé kon xam nga ni li ngay def ni rek mo yoon wi ndax nit ñi kat li rek lañ am ki nga xamni mo fi wote ni muy tax ñepp ñew muy mam ciorno mi wax deug yalla niko serigne dam serigne kilifa gi waxe legi li nekk ci mom serigne abdullah moko def ta nak damay wax ni wote yi nak bari na lol legi nak ndax koñ bo deg koñ bo dem da nga gis kuy wote waye ñi ngi lay sédel ne la ki nga xamni mom nga wuy ci muy mam ciorno mom li mu nekk ci lu leer la nekk lo xamni kenn mënu ko nam namé ndax day tak adiyam di duglu ndigal di ñew di jox señ bi kon loolu ñing la koy sédel bu baaxa baax man nak dama doon sadde cadeau rek danaka li warona wax lepp señ bi wax nako loolu la señ dam mi wax nang ko bayyi xel bu baaxa baax xamni insha rabbi ñi ñepp ñi ngi sa ginaaw bu ko defé lo rek la doon jalle ay cadeau dalé ko ci man cerna biir li wona na ni kolere lu am solo la ta ki nga xamni mo tudd moy def li mam cheikh yag ngeen ye ñaar ñep waye dafa jël bis bi tuddelako ngir lan kolere ta kolere ku ne xamni dafa am solo ndax ëlëk yowmal khiyam suñu borom da koy laaj kon sant na la bu baaxa baax délégation bi nga gis andal ñep gis na len señ dam tamit mi ngi lay sant bu baax ñi nga xamni ñoo and ñew ci téwaay gi nga téw nga xamni bis bi nga xamni cëreul bi nga ci am
woné nga ko téw nga ci def nga ci saw ñak té woné nga ni sa nitu dembu la loolu nak ñi ngi leen ci sante bu baax dina mi ngi leen ci sante baax dina ci gërëm kon nak ñi ngi wacc cadeau bu baax baax jox Seigne Omar jërëjëf bi ci dina bari amin yalla yak mer ca kaw ca kanam barké borom lambay ca kaw ca kanam na ñepp yok talal leen rayo leen jërëjëf jërë ngeen jëf digal digalu señ bi rek ñu deglu mo metta nga jërëjëf baye balama chomp li ma la bëgg chompal dama bëgg waxtani señ Touba tuti ñu deglu dama bëgg ñu yegni señ Touba képp fi ne lu dul señ Touba nekkul li may wax nak képp ko xamne wéddi nga ñëwul fi bala jàngé jeex nga wax fi lu dindi li ma wax bala ngeen xey suba nan mouride dañ non am ko am ku wedd li may wax na nga ñew fi legi wax lu gëna leer li may wax mané Seigne Touba képpa fi ne ku dul Seigne Touba nekkul Seigne Touba fi ne li ma wax nak dina wax ni Seigne Touba ci bopam moko waxal bopam ñett rek la wax duma waxtaan sax waxtaan yi comme yi dina dan def ci bâche yi damay mof touti rek bo joge taxaw yalla nga gudd fa dama bëgg mof touti rek xam nga a'tani yallahu albijahi almustafa a'taniya batuk a'taniya ma ngi laaj ni deug arab tay jang bindi yi nga xamni gaay yu bax yi ñu ko daan wax lancé na un défi ci na ñepp chercher ba xam mëss ñoo gis nitu yalla ko wax ni a'tani yallahu batu a'tani moy yalla jox na ma bu nupi bokku tak yalla nak ma jox mindeef yep bo len bolé yalla da lay na may ahmadul qadim yalla da ko ber jox ko bu nupi ni ko seddelen antani yallahu albijahi almustafa ci ik fini ma waxat ni turu yalla wona da wax la ko ci yalla defal bam accé ci turu yalla bi ni wax almu'ti dafa wax ni a'taytani innaka almu'ti munal kurama kafaytani jumlatal a'da'i yallahu a'taytani yalla jox nga ma jox gog ko yalla jox fi ne ci nga tib fi ne jox soxna ci innaka almu'ti yawmi aji joxati yo yalla munal kurama ya ma may terang ka faytani jumlatal a'dha'i allah ya ma musal ci mbollem non bo xamni ahmadu makki amnako lolou may ben ñaarel bi moy Seigne Touba ci bopam neena bu gaay yep dajé ku ne di tiit di rap rapé ak jaxlé yalla ma nan tias ci sen kanam ba ñom ñu tiit ne ko ki nga seppé suñu biir moy kan yalla ci bopam moy wax kuy Seigne Touba kérok nadaani la wax yalla ma ne ciot ñocce bima ñocce ñu ne ko ki kan la mu ne ki moy sama jaam bi nga xamni mo sax ci dima jaamu tay liggey rasulullah jërëjëf borom Touba mu waxaat ni limay wax lepp mbindum Seigne Touba la ko fi gis moy dox ndimbal lay ñaan ku bëgg ndimbal laqku ci ginaaw Seigne Touba yalla dimbali nako bu nupi ñun ñi ñëpp nak kenn ku mëna waat ni yalla dimbali na la bu nupi amul melnum Seigne Touba lañ mësa gis ci ku yor mbolo ku wax ni yalla dimbali nako bu nupi nasartani jërëjëf Seigne Touba nasartani fa innaka an-nasiru mahawta aybi innaka al-basir nasartani yalla dimbali nga ma fa innaka an-nasiru ya aji dimbali ci mahawta aybi ya ma effacer sama aib man zero fot innaka al-basir yow mi gis aybi ya ma ko effacer ñettel bi nga xani moy tej waxtani moy seug ali djouf lambal xana lu way gatt xam ni mourid bu na war na ko fay waxna ko legi señ mam tierno ci bir neeg bi dama ni ko limu defal mourid yep te mourid yep war ko fay moy lim def ci kanamu tuba bi mourid yep la waron bim ko defé la ko defalel mourid yep
budul won ak seigne Aliou Diouf Lambay la wax jotaay bobé kérok dina amat tay dina amat suba kon mourid yi dun deñ di dajé ak ay alkati ñu di ni jéma nap nan bayi len seigne Touba ha bi ko seigne Aliou Diouf rek lé batay dégaati len ko dé kon moko défalé mourid yépp kon nak lolu mourid yépp ko ci amel ak fay seigne Thiana Diouf Lambay mako fekk principal maneko djouf djouf dafa bëgg ñu ñaan wala dama ko fekk principal maneko djouf fi nga teud ku fi ma teud te liggeyulul seigne touba buñ ko fekke dé sakku ñaan wayo fi nga teud tay nit ñi ñew di sakku ci yow ñaan liggeyel go liggeyel seigne touba mo la ko may munema ma am luma ko wax nak man lo xamni mbirum batine la munema li nga bëgg bu narta wona am do tek ci tank fi dal nema seigne abdulahat monima seigne abdulahat monima seigne tanu djuf momako wax mo ne seigne abdulahat monima bu demé yowmal qiyam ba seigne touba tew ma sédel ko seigne mourid sadiq xam ngeen lan moy mourid sadiq mourid sadiq seigne touba moni leer sama bay la ko joxon lu ko dund kon alhamdullilah lolou seigne tanu momako wax xam ngeen lan moy mourid sadiq Seigne Touba dañu dik ne ko waliyu ak Mourid Sadiq bu upp garaf Seigne Touba ni waliyu kat bu deme ci guuy beug buuy wat aw yat lay yor bu sanne ben yon buuy ne put ci souf dañe Mourid Sadiq bi nga xamni sama mourid la man te deugal du yor yat du sanni da nan buuy ci souf buuy ne put ci souf lolé len woutale kon nak soxna si dañ la def maire masoliya nga am responsabilité bu medd mi tilim bu chômage bi beuri jeune yi dañu sonn ko meuna jappalé ko gor ku gor lu bayor dara bu ngeen ko meuné lebal xaaliss sax mu liggéey di len fay meuna jappalé ak njabotam loola def ko loola nak la lay denk soko defé nak bu nupi no nga ñaan ci barki serigne saliw nga yor ko yarat ko yor ko yorat ko so doyele nga yek wa assalamu alaykum wa rahmatullah dara en def acca mam cheikh lañ ko nek mam cheikh Yeah.
Bye.
Yeah.
Se de mama, mawai mama, kerno.
fekk Mika Mika da ngay jog taxaw dama ko ñaan rek dama taxaw buñu warante dafa fekk jëm ji ñun ak mom dañu bokku diiné dañu bokku ci ji ñom ñu bokku ci jé ñu bëgg ma nak té suñ borom rek tax soxnam señ dam soxnam du def dara té taguma ba biñuy dem seen tukki bobu ñu don dem kérok touté té sama rongoñ tu dañ néma soné atta ñu dem soné deet ñu yébbi mané duma wax deet Mika ñun suñu sang suñu yaakar Sidi Birayum Diouf piris bu massa jam nit courant ba du coupé Sidi Birayum wa keur señ bamba xam nañ ko dama tok sar sara señ kara ko so nema mbotum cierno borom daru muxti biko ñepp di xëccio satu borom daroy wax de biko ñepp di xëccio mënuñu ko am dawo sa mam ne ko dama bëgg nga dem fakku ba set ñew tek ko fi ci sama kanam man borom daru muxti ma joxo sama mbot mbotam yoyé mu nga commencé ci yaakaari jam ñi borom yéré bu wex bi tabbi won ci geej gi numéro 4 fils de jaara buso koké mu nga ko commencé ci cheikh mohammedou mustapha ba ci seigne muntaha suma nexé tepp koké mo waxone président bi fi nek ne ko ya fi wuti ki fi nek waye man duma fi fek ba at ya agge 10 muy 2010 ku tedd ki bayiko fi 11 12 mu tok fi bu gore won diñu setsi kon sa yu ñu bëgge sak def nit mu am tera ngay aduna te du tagok mom faw bu jaaro genee rek ma man ko wat Mika jaaro bi señ dam teki nema dama bëgg nga jox ko Mika mu tak boy ñëwaat na gëni si dewen barke ahmadou bamba bo yokut ma xatch barke ahmadou bamba bo yokut ma xatch tok nañ fi nak gona yaangi ni am ku sonu torop ñew nema dem na ba ag ci dama bëgg xaru gañu fekk nañ ko maneko ci fukki wer ak ben ding fi am teranga jo xamne do xam fo jëm ak mom te man mi di wax ak yow awmako mu da di retan ren biñu dem Touba mo financer yoon wi señ dam neena nga tak jaaro bi andi sa baram baren di dewen fek nañ nga am teranga de way watna ko ci jëmmi señ Touba boy togaat fi dewen yagutut fukki wer ak ñaar yagut tak ko baren di dewen señ bi bo fi ko sutal nit mu tak ma xamne jotaay bi Sidi Ibrahim teewu fi amna mbekté jeureujeuf cheikh ma ngi tubu bax yalla mi am tak doga borom tak muy dagal di dagal di dagal ba ci nay baam jeureujeuf dama xamut cheikh sang yi dañuy waje yiweku kon man nañu yewi señ dam mu ñaan jotaay bi te dox ndank rek genn te ñi fi tuddes tok xaar ba cheikh paré wajuram mu ngi ci jotaay bi te gërem na cheikh cheikh mom
amna ngeureum ñaari wajuram waye suko nexé bakku ngeureum bama don tank ci Sidi Ibrahim Diouf du Dakar du Thiès da ngay daw ba ca ñaay ba fekk fa ay jaan ak gaynde ki bukki ñu def fa nangami at jot fa ngeureum ngeureum bobé nak duñ ci sedd ku defut dara dama bëgg mu xamné denc na ngeureum Seigne Touba tay dama bëgg ku seenati cheikh muy dem rek ngeen xamné Seigne Touba gëreum nako ndax tibbu nañ ci gëreum nga gëreum ko ci mom ndax jomam ak faydam ak xam xamam ak fim yobbu daayira tu nooru daaray ni Seigne Dame bëgg nga sanni ko ñaan ndax dañoo genn sangam ak Ibou Ndiaye ñu taxaw am ko ne ma boy bi mané ko mu ne ma bi mi dugg ci and ak njabot gi ba nimay genn di dem mu ne air bu mu fi way rek man nako genn cassette Ibou Ndiaye nga taxaw nema woyut wayu goné ma bëgg nak manam mom musiw goné gi tok ci sa kanam momit siw Mohamed Buron Jang Mohamed Tierno momit siw amna ku ñuy wax baye Ada itam momit musiw amna ku ñuy wax baye Masit nasiw ak Babacar Ndiaye ci barke sa ñaari mam ya bala bi jatt Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jerejeufé cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jerejeufé cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul matag Bamba ak waxi Bamba ak jeufi Bamba ak gay Bamba Bamba di kenn waxam di jenn jeufam di jenn kenn du Bamba ñun de gisunu kenn xamunu kenn degunu kenn ku nuru Bamba Bamba du masam bore du masam bur ak kangam eske mam Bamba fo fek wayam day gëni bayam gëni sax ni jaayam tay wayu Bamba Cheikh Bamba ku andul ak mom dara lu dul mom yalla sax bëggul mom ki dëddu Bamba ñun da Bamba da no yar ba no am bu yar waye teggu nu bu yar no sant Bamba ku bëgg yalla ak top yalla ak xol bu sel dogal fekki Bamba ndax mom xamna borom amna boromam waye raw nay moromam kandes du Bamba day xey di jangal nit ba mo mokal wallahi du ko bindal te yalla Bamba ku Bamba jangal do man na jangal yow kep ku dikul ñew ziyara Bamba man de ñep ngi may yem wallahi man ma ngi lay yem ñun ñu bokku lay yem yema nga Bamba man de ñep ngi may so wallahi man ma ngi lay so ñun ñep ñu bokku lay so waré nga Bamba yow de jëm nga ci yalla jëmé ci yalla ña soxla yalla da jëfé Bamba yeferi tab nañ dama ni julli di tab nañ Cheikh Bamba ku nek tab na ñew wut ci la Bamba yefer na day ray julit na day roy ñu baro ya gray ngir tel la Bamba Cheikh Bamba mané fu la roy yow ken manu la ray yow ya rayuk may marhaba Bamba man de jemu maroy wallahi jemu maray man da na fexé bay yow sa toli Bamba ndax demb amo mas tay ji amo mas lol ak sax do am mas ken nga Bamba Allah wahid Allah wahid Allah wahid Allah
bam session bi bam session bi bam session bamba bay no gomna cheikh bamba jang rabna ay sak semb na bojju nawal gannaaw am sok man na jëf na ko xam xam eh murid na nga deg yow rañal lu bax bon bu la ca ken deg rañal lu bax lu bon bu la ca ken deg bëgg nga ba jébalu wallahi doon nga bambis lu way bëgg to dofu ca day dess ta dorat dama ni lu way bëgg to dofu ca day dess ta dorat lu way bëgg to dofu ca day dess ta dorat wallahi bëss nga xol bu jëlal jox ko bamba tedal na law xarangal xarangal neel xereer wax la ju am sew sew tedal na law xarangal magal la Serigne Touba tedal na law xarangal xarangal neel xereer wax la ju am sew sew yow ya salam ya salam ya salam ya salam ya salam bambay salam ci kaw salam ci souf salam ci souf salam ci bir salam ci bir salam biti ba salam hey lepay salam lepay salam yow ya salam ya salam bambay salam ya salam mam bambay salam yow ya salam serigne bambay salam mourid lu fi deug loxo ca kaw mourid lu fi deug magal len ko mourid lu fi deug wallahi mourid lu fi deug luma and dikal bama ñew baye lak fera fal dikal bama ñew baye lak fera fal dama ne dikal bama ñew baye lak fera fal dikal bama ñew baye lak fera fal baye basiro ak bara baye basiro ak bara baye basiro ak bara gor ga demone geej gor ga demone geej gor ga demone geej andak sambalo be jay sambalo be yu xu joy munu ko lodi joy munu ko man dama xif munu ko xif jarul joy ñaari bol nañu fi ñaari bol nañu fe nga ko toge pro xan mam jara amul mas soxna jara amul mas mam jara amul mas soxna jara amul mas mam jara amul mas soxna jara amul mas soxna jara amul mas soxna jara amul mas mam jara ko fe jël taxé lo jur mu taxé mam jara ko fe jël taxé lo jur mu taxé mam jara ko fe jël taxé lo jur mu taxé soxna jara ko fe jël taxé lo jur mu taxé mam jara ko fe jël taxé lo jur mu taxé soxna jara ko fe jël taxé lo jur mu taxé bamba jara jof cheikh khadim jajof dama ni bamba jara jof cheikh khadim jajof serigne touba jara jof cheikh khadim jajof jam ko di waxul gorewo ba ngay ga bañ ko waxul gorewo banganda ba nga matal ba dem ba xol kenyan na la dal kenyan nangul bur yalla may jarign lo fekke gor ga dem ba do ni gor wax fa gor def gor deful ngore di fa gor dadi sagal sang makke dadi sagal sang makke dadi sagal sang makke takken gisul dadi sagal sang makke yow dadi sagal sang makke gor gi dag aras julo fajar ñaaral di na juma soko dem magi jarno fat magi modun be xabat xab nga fa dende ku duy fessal ku bak bari xande hey ku bañ bamba wallahi ku bañ bamba bay fat ku bañ bamba ku bañ bamba wallahi ku bañ bamba ku bañ bamba ku bëgg bamba jogal ñu dem bituba ku bëgg bamba jogal ñu dem bituba bay fal ku bëgg bamba jogal ñu dem bituba bay fal ku bëgg bamba jogal ñu dem bituba wallahi ku bëgg bamba jogal ñu dem bituba bay fal ku bëgg bamba jogal ñu dem bituba ku bëgg bamba jogal ñu dem bituba rija sama waji ñewal dama ni dikkal dikkal ba mu neex bamba jar nako ñewal Oh, my God.
gis ku dig mu dig ma dig ku gis ma tier na bo digé gis ku dig bo dig ku gis ku dig bo digé gis ku dig bo dig ku gis ku dig jere jefe borom Touba ñi té dé ko jerejef dañ wacc nak jerejef soxnam si tok ci ginaawam rek amut jot dañ ñoo bëgg torop soxna si bu ñëwé sax bu féké ñuy jëfëndiko dara day fab kaas diko raxas kon suñu borom amna fay ay ahmedou bamba mi tax ñi dawit amna fay na sotti ak fay ci seen kaw cheikh ñun sant nañ bu baax wayé ba afa ñuy dugg fofu señ dam sant nañ bu baax sa jëm ji sant nañ bu baax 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 yow ak señ abo ak say rak ak say jarbaat yi fi tew yep sant nañ bu baax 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 sak bi ngeen ñu jox kenn mënu ko fay waye buñ ñaané ci barké waaja dina ko def sidi ibrahim diouf na sotti ci seen kaw ak fay bi rub doom adama ngi dox ci kaw suuf sant gi ñu am ci sa jëm ji mënu ñu ko tok diko wax man na wax ne ya ma ñëk fekk ñi bi guddé ga ngay ñew maang ci kaw ngoñ ma tok biñu seené auto bi muy ñew ñu daw dugg ci biir neeg bi nak dañ ko teggon sëriñ bi bi nga ñëwé nga fëgg ñu ubbi nga ne ma maam cierno mané waw nga ne ya ma taxa jog ya nga and ak señ fago bu señ koso ñu ngi ñaan suñ borom di doti yërmënde ci kawam ca daru ak muxtiyu nga ne ma dama bëgg ñu dem Dakar mané señ bi dina yéme dé man dé sama ngoj ma ngi ni sama gerte ga ngi ni paré guma sax nga ne ma nañ dem rek ñu and dem kérok dañu rombu mbacké rek wut ci Dakar ma dofé nga fexé ma nité ma kon nga fexé ma nandité ma xébu nga fexé ma reuy teranga yi nga jaar ak man ak bureau yi nga yobbu ma ci aduna ba connaissance bobu di daw tay ba ëksi fi buma ko topé ba dey set jërëjëf waye man de yéne na ñu and fi ci aduna buñ démé yow ma xiyam suñ ñaari kër ya dënd fa ñu ngi ñaan Serigne Touba mu def ko wa ginnaw ngeureum bobu nak de ginar bu mané naw picc bu mané naw dong ya tax sa yo déggé ñu naan maam cierno bu doon jëmmam kessé du dem ma ngi sant wa dairatu nuru daaray ni commencé ko ci jeewriñ je cheikh ndjay ba ci mohammed nabi susu kon gor de sufa di santit ki top ci mom muy isaaha sambo di santit njabot gi yep di sant itam soxna bintu ma nek jeewriñ je ca bop ba di jigen ba ki ci gëna soufé di nday sek kon jigen desut fofa ñu ngi santit ci biir daaira bi ñu ngi sante ay nit soxna mbenn jaw terangam ci man tay dafa reuy suñ borom gis nako ma ngi ñaan sidi ibrahim fay ko xamna yi ci dess cheikh dina ci ag sante ñi ci dess di sante itam wajuru cheikh ndax and ak nit dafa jafé bo doone nit woté di woté ci Serigne Touba day am ño xamné buñu gisé nga and ak xiin dañ koy jappé ay fo té ku ñëwut ci samdé Serigne bi di nga dem ci dimanche Firhauna fi ku fi fécut ay xiinit da nga fécci misit fi ku fi tuddu suñu boromit da nga tok di jew yu reuy te jew dafa aram wote ci Serigne Touba dafa metti bo ci wote wax jurut wax jinne ci wax ju ñaaw dang ko deg ñom ñu rir bok ak man
feñu dekk ca gox ga ñu manon ne ah wote bi de nañ ci tey waye ñom mom teyu ñu ci ñom dañu engagé muy cheikh ak magam Babacar Ndiaye ñu ne ma dan top ma rek te teggi moona buñ ma topé ba dem fi ci buntu Dakar amna ño xamantene cadeau yi ñi def ci seen nopp buñ doon gone yu amut xam xam ah buñ ñe sens ma dina am waye dañu deuker bop nit ki gëna bax ci aduna moy ku deuker bop ci deug koko gën ci aduna may wax ne nak man ak mom makoy wax ay wajuram ginnaw buma santé seen jëm ya ba paré man ak ñom duñu bayanté aduna feñu jëm muy bis penc ba danañ fa and waye fa ñu ñibi muy aljana itam danañ fa dend man woor na mané fi ma taxaw ku japp ne sa sëriñ ñekut aljana ya koy yek waye man woor na mané Sidi Ibrahima nga aljana man woor na ma man tayit ku japp ne sa sëriñ du Mourid Sadekh woor na mané Sidi Ibrahima Diouf deg na Mourid Sadekh nak doomi Serigne Touba neena ko bu nit ak jinné taxawé kérok te bis penc ba dina ñew ba aksi ci karam Serigne Touba té yëkëti Thierno Diouf am na ñokket mané ko nga xamné Thierno Diouf Mourid Sadekh ngi ni kon siki sakaw ñu né budé ku sa sëriñ dem aljana nga dem aljana man woor na mané Thierno Diouf ci tanki Serigne Touba tay man woor na ma boko waxe ñi xamut dara nak dañuy japp ne gaayang ci paxi teudde amna ño xamne duñ fa fanan te ki gëna niw xam xam ci adina moy ku amuti nop ku ay nopam reuy ba paré te du deg kon nak na ngeen japp ne and giñ and dara du ko dindi te bis bi tamit nga ñime ko ta engagé ko manam gis nga bu dewe ne ay naga ci daanu engagement bobu nang ko am té nang ko gëm té nang ko sop bu déwé né pukus si nga ko def du fi né man mako wax ding ko yobbu fo xamné adina gëpp dinañ taxaw né foguñu ko won man ma man té ték ñaari baat watna ko ci Serigne Touba ku and ak man dañ koy ñé giñna ko ci jëmmi Serigne Touba ku and ak man bo dajé ak say morom buñ amut ci yow ñeetangé ma xacc ci borom Touba sama nit boko ne jak dim ko ñe ñun nak suñu soufé gi ak suñu oyof gi ñoko nungu nax serigne bi kat bimi ñuy jox mbir yi dané ma bajantu bëgguma ko dané ma bëgguma nga bajantu waye man na ma bajantu ci ñett nak man na bajantu ci ab juddu bajantu ci neek nday bajantu ci kër serigne bajantu itam nak ci may yi nga xamantene ëpp na ma man may ëpp na ma man waye dama ko jënde yar ak téggine ak ak oyof né nem ci souf ba yékkat jor rek ñu and ak yékkat jog ci kanam kon nak tay sax day bisu mbékté tay ku goré rétan bi séx di dugg ci saytane di wétu da fa paaka né ko trét rénni té du tudjok ba kérok bis penc ba nax boy wuyé ci Serigne Touba yeen soxna yi wax juna di ngeen ko deg waji bi mi engagé ci Mbacké Bari ba mi joggé Mbacké Kadior di dem Mbacké Bari wara engagé wuy ji Touba bi jaar fi ci Dakar dugg ci geej gi té dara du ci deug ay touma kessé demuk Serigne Touba ci geej gi mom na mourid bu né tok ci négam da né du deug ay touma kessé ko topone kon ban mourid mo bañ mo mëna bañ touma amut benn mourid ci aduna bu mëna xey téggi touma ci sayram yaak touma ba bis penc ñepp taxaw suñ borom né touma nekkut ci yow waye bo bokké ci yoonu mourid té déggo wëss ngay goor té déggo wëssit nga barki Serigne Touba sax mourid nungu soy bo ci nekké itam ki am ñetti deureum ki amagul ñetti deureum da nan tardé nga gis nga ñetti deureumam day wad nga tim ko ak say jooni Serigne Touba kenn du fab sa ñak biti ko tek ci te amok fay gis nga bo amut ak fay sa biti sa ñak jox Serigne Touba du deug te ku jox Serigne Touba sa bop bo ñibé ci sa doomi bay di seen bay bo ñibé ci sa doomi nday di seen nday
Cheikh mi bu taxone fi ci Korosma Cambren ñu ne ko santé yu mu ne mbacké ku ko xamay ñew dindi ko waye ku ko xamu du ko dindi ndax yiw du wat watef gu bon du wax wax ju bon du dox doxin bu bon du jëf jëf ju bon du jaxassé té amna xam xam wacc na alquran jang na arab yar nañ ko tét nañ ko tek nañ ko ci yoon kon nak yeen ñi ci goor da ngeen di angassa wu rek gis nga ahmedou bamba da fa bon deggu ba tek ko ci kaw deggum nabi bi tierno djuf ñewé da fa bub deggam tek ko ci kaw deggub ahmedou bamba domam ji fi nek tay ku ko mak ci yoon wi amut kuru seigne muntaha ci sama yaakar te mo amit mu fa degg ba tek ci deggub tierno djuf ma ñew fa sama deggu ba tek ko ci deggom ba duma jadd duñu jadd duma jadd fuñ ko tek ma tek ko fa ba ñew ne ko bay mu ne ma xamane ko gaayangi mu ne bay gaayangi bay ne bay gaayangi ñu ne ahmedou bamba sa njabota ngi mbir mu soruut mom kesse buñu genné won sid birayum tek ne mom kesse da denc ngeureum doomi seigne touba manam dem ji ngay gis dem ji gis nga bo démé mané jak ab serigne te yu go dara yotté ku ndank bu fanané ataya dem ji nga nan jak xamné day doomi mak di mak mag yar ko kum defar duto yaqku mak seigne abo mi tok nañ bisub sori ca ñi bi kérok nak xaw nañ ño ciaw mu tok ba ci yak si mu ne ma dama bëgg nga ñew dama yoni ba ci yak si ma togaat mu ne ma ndax bu xaaliss genné fi ci pujj bi mu ne ko ah pujj bi mu ne ma waaw pujj neeg bi mu tok ba ci yak si mak seigne abo mi mu tok ba ci yak si mom muy def ni man biye yi may gis xamna ne du biye rew mi mom france mané ko nuñu def mu daal may yoni ma ñëwaat fekkuma fa dara ma xamni ki bu bëgguna doon bu mu bëggoon ci réew mi am ko def nako ma tek sama bëtt kon ñun dama bëgg bu ngeen di dox di dem ngeen gis ñu ko top Serigne Touba ne ngeen xamni yeenay deug deug wa kër Serigne Touba nak kërok ba Serigne Touba wote seen sang ba mo joxe bakkanam nañ koy wax nak wax ko jotna kérok bañ né ku fekki Serigne Touba dé mom mo ñëk fëgg dënam jox Serigne Touba bopam bur ba né ko rayna ñaari nit mu né ko rayma ngir Serigne Touba tay ku mu neex nga xey gaddu sa sac dem Touba tan sa serigne joxe sa bop waye kero bañ ne ku jox Serigne Touba bopam faatu ah ñetti goora taxaw te tarikh du reey mukk ci aduna bañ yëkëti tarikh bi de kero ba diw ne Touba ba da ngay katch deere dañ nan Serigne Mormane Mbaye bam ne Touba ba da ngay katch dañu dem Touba mo na tarikh bi ñëwaat na at ci ginnaw tok nañ fi ay nit ne Touba gi ñu dem du am ren nit ñepp yëkëti bayit wa naan ngay katch lañu dem Touba gañi Cheikh Babacar Tiergane Serigne Mormane Cheikh Aliou Diouf Lambay ñilé ko daané Cheikh Babacar Tiergane Serigne Mormane Cheikh Aliou Diouf Lambay ñilé ko daané Cheikh Babacar Tiergane Serigne Mormane Cheikh Aliou Diouf Lambay ñilé ko daané kérok la len bolé sol ci buron bal ñi kenn kenno ma far jangé dar mal muy ba tay ko ba di fé ñen damo di bolé do rak yow am no far jammo ci na ba len Cheikh Bambamba marende bolé mouride ba nga nan ba mandé adey sir yalla ci lambay seigne dam wax ji bari wut dama bëgg nit ñi xamné dañoo bokk ci yoonu mourid dama bëgg nit ñi xam ko nak ndax wacca tiaj ji bari na torop juuf ak bari da ngay dox di dem sax ñu naan iska
ma bëgg nak adina bëpp xamné nak yoonu mourid dañ ci bokku nak pour ma tej wax ji ku fi bayiko ba dem bo gisé sa xarit né ko ñoña ñoy yoonu mourid nak doyna sak ak barké ngeen muñ na ngeen muñ na ngeen fas jom na ngeen andat na ngeen nekkat ben na ngeen di diso ma ngeen di tere itam ñetti baat degna ak fokna degna ak fokna bu ci kenn doxati ci yeen man de bu nit ñewon ba ak ci man nema cheikh ndjay neena ko ke duma ne ko mukk dama nan ko ndax am nga numéro cheikh munema deere man ko xaarama top to numéro cheikh wo ko ne ko isaakha neena ma isaakha mom bu keroge du fa nané ataya kon na ngeen fas jom na ngeen andando na ngeen nek ben na ngeen takko wat noni nak mom dina wat ci jëmmi seigne touba ne dun ré non bu da sa bañ bu yabo ngouti def ko ak mamagn jima jos gura te diko yey du ré ba adina tukki na ngeen engagé wu na ngeen takku wat na ngeen fasat jom kenn ku nek sa yene bop nang ko yene sa morom kenn ku nek nga xamne bur keur seigne touba yi don fukk ak jurom yaang ci dig dig keur mak mom tok fa te moy keur gi di keur sidi ibrahim signature ci seigne touba bi ahmedou dugge ci geej gi da tuddé borom daru muxti jurom ñaari dom tuddé nit jurom ñaari dom muy dundu dom ya di dundu man musuma ko gis ndeke boba da lu wut sédé ci borom touba bu ñibsé jurom ñaari at yi seigne touba def ci geej gi tuddé denk ko mam tierno te denk yoru mourid wépp mam tierno mom tuddé na mam tierno jurom ñaari dom cheikh bamba ñëwaat nak mu daat cey top kon ma ngi ñaan ci barkep seigne touba ngen ag te baña am ben ndop man de yene samay dom du ngen samay rak sax ak ay ndigante serigne ak yene samay dom ngent na ñepp ci menum xar tudde ñepp soxna jaara ngent rayat na menem xar tudde ñepp sidi ibrahim diouf kon na ngen japp ne ku ci dem na nga ne sama bay na bay ñass di deg bay ñass suñu midina bay yene may sen bay d'accord na jere ngen jëf te mourid sadikh da nga yoy jikko cheikh ibrahim fall lamp wala nga yor jikko serigne tierno diouf lambay ndax serigne abdul ahad masna wax serigne tierno neko bu ëllëgé yowmal khiyamatul akbar bu nit ak jinni ak malaika téwé dina japp sab loxo ba ca kanam cheikh ahmadou bamba khadim rasoul abadan abadan neko tierno diouf mourid sadikh la kon ñun mën nañu roy ci mom amuñu kenn tam amuñu kenn kurul ñom tamit te amuñu lu leen ëpp te duñ leen utal den do mukk sang yi ñu leen di xamalaat ne contane nañ bu baax ndax kat mënon ngeen ñoo xeb waye da ngeen dag seen yité yépp ku nekk xamna jamono bi ni mel jot amul ngeen dag seen yité yépp ñoo ngir guddigi kon ñoo ngi leen di ñaanal yalla suñu borom ngeen yag fi lool fan wo serigne tierno diouf lambay dundon muy 115 ans ñu ngi leen koy ñaanal ngeen dund ko wala ngeen dund lu ko upp di santat bu baakha baax cheikh mam tierno mom amuñu fayam mënuñu leen lu dul diko ñaanal taxawu nañu bu baax ni serigne di taxawu talibem waye taxawu nañu tamit ni baa di taxawu doom ñukay wax ne ko ñun duñu depp duñu daw duñu delu gannaaw fi ba yowmal khiyamatul akbar ni ko baye samba xoyan waxewon serigne tierno rek ne ko serigne tierno man ñaan na yalla serigne borom fi ci aduna ñu and fi buñ démé ëlëk yowmal khiyam suñu ñaari créé dënd fa waye man ma ngi ñaan fi ci aduna ñu and fi buñ démé yowmal khiyam suñu ñaari créé dënd fa ñu ngi lay sant bu baax amuñu sa fay nak amuñu sa fay bis bi gis na ñing ci taxawé ak ñing ñu doolele
budon ñun kasse la dara du fi jakk yalla xamnako ndax ben nit mënul dara te ñun xamna ne ay ñu xébu lañ amu ñu dara mënu ñu dara dañay jim rek waye nak dañ lay baye ak yalla suñu borom mi am fay mu fay la di santat ñepp nak bayuma kenn bakkat yi ma ngi leen sant bu baakha baax uma seen fay bi ngeen jappé ba légui bayu leen sa yu ma leen wowe ngeen dag seen yitté yépp ñew di and ak man neexaluma leen dara joxuma leen dara dañu and ak man ngir jëmm sëriñ bi kon dama leen baye wa ak sëriñ bi di wax sëriñ bi nga ñaanal leen yalla suñu borom taxawu leen sahiran wa batinan lepp luñu bëgg ci aduna suñu borom defal leen ko ñu bok ci milliardaire sëriñ bi ndax kan ñuko mérito wu lan ndax ñuy liggéeyal sëriñ bi leen te yalla rek tax kon sant na leen gërëm na leen contant na bu baax di sant jëwlin manta ci taxaway bi taxaw nañu bu baaxa baax mom tamit li ni biñ ko soxla waxu kay gi yalla xam nañ dañ ko yombalal mënon nañ ko leyul ser waye dañu dafa xam ne ñun dañuy doga door te ku xam ne té ku nek xamna né nit buy doko door day metti ndax dolay pos amunu ko mu dimmu lañu ci kon ñoo koy santat bu baax diko gëreum wa nuru da ray ni bayuma kenn ya xujja soxna bintu jawrin isaaha ak mbollem ku nek ci nuru da ray ni bayuma kenn goor ak jigen mak ak ndaw ma ngi leen di sant bu baax di leen gëreum awma seen fay di sant tamit awukati muhammad seigne fallu baye mbaye baye ada seigne mass ma ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yalla suñu borom fep fu ñu tuddu ci karkat ñu tuddu leen fa wala ñu tuddu leen fu ko gëna kawé di ñaanal tamit wajuri amuñu seen fay wa fami sambène moy jël nuyo bi diko tek ci loxol mère ndey fatou mu santal ma ñepp gëreemal ma ñepp contant na bu baax dida satou mbaye fili mam diara awa bayuma kenn ñom ñepp ma ngi leen di sant bu baax gis na taxaway bi xewal yi ngeen ma andil yépp gis na ko ma ngi leen di sant bu baax awma seen fay di sant samit sama mbokki bop yi nga xamne ñinga joggé ba Touba sama dom bayyi ak sama ñom badjan ma ngi leen di sant bu wéré wéré wér di wax ne gis na xewal yi contant na lool di wax na nak man asgor la kuma door tay ma fayu kuma door dana fayu nañ dem ba ci kanam rek li ci kanam rawati beut sant na len bu baax geureum na len soxna khadijaaw tamit taxawnama bu baaxa baaxa baax mang koy sant bu baax sayidina omar sama xarit taxawnama bu baax seigne djibi fall taxawnama madame le maire khadija maykol ñong koy sant bu baax diko geureum soxna mbenn ayta mam jaara ma ngi len di sant bu baax xewal yi ngeen gisoon ci bass bi moy tiakari ak beñe ñom ñoo jenn seen xaaliss jëndal mako defal mako te yalla rek tax kon ma ngi leen di sant di ñaan yalla suñu borom bu deewone ngeen gëna yok gëna ful soxna ay señjay gis na taxaway bi gis na xewal yi barka ahmad mbake awma seen fay ma ngi leen di sant bu baax di leen gëreem sama mbokki bop yele moy ñum bay sal ñum jibril ñum bay asan ñum jorin amdi ma ngi leen di sant bu wéré wéré wér contant na trop ndax nit amul lu bisam ma ngi sant bu wéré wéré wér contant na lool mënon ngeen ma xeb ñepp dekk ñaan ma sa nangu ñaan sëriñ bi ñaan jërëjëf na ñëpp dekk ñaan da nga baax rek di joy da nga baax rek waye sa jëf kenn mënu wa fay fi daara ji ag ginnaw sëriñ Touba ya ko fa yoon barké borom Touba jërëjëf nangu leen ñaan ñëpp ma sa fass leen bëgg sëriñ bi ñaan aje fa ju barké borom Touba ñëpp dekk barké sëriñ Cheikh Diouf Lambay Sall kan do mo ko ñu sam yalla fën ko wa jang da yalla sëriñ fas ne ngeen bëgg lu way bëgg nako fas ay mi rayo len jërëjëf sonna si na nga def ma ngi fi no tudd xujja la tudd xujja tay bisu cheikh ndiaye bi tay noko gisee bis bi neex rek and sim bi dem bare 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 contance lol du ko ñaanal mu yagg diko ki diko sante bu baaxa baax teewé ñun ñepp bar bi di won fekk fi ñepp
ñand mbik te mu re dal contant nañ vraiment wala bis mom dal suñu bis motax motax ñu andisté contante bu baaxa baaxa baax sante nañ leen bu baax gërem leen cheikh ndjay dama koy digël rek mu gor gor bu baaxa baaxa baax parce que jëruñu cheikh bi la te cheikh bi tont tet na ko ci yoon bi bu baaxa baax yoon serigne touba wi waaw gëmul lu serigne touba mouride sadikh la waaw lolou la koy conseil mu gor gorru bu baaxa baax sama borom defal ko jamm fu bëgg ég rek yalla fa ég ci barke serigne touba jere ngeen def ma nglay ciar ndelo ciar bu baax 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 mu bal mu baaxé ma tour bi mbay job jeriñ mbay job tay bis bi yow manam la nga ci ak bis sen jaay bi tay sante rek sante serigne touba rek di sante mam tiena job bu baaxa baax di sante suñu serigne cheikh mam tiena bey bu ko rek sante bu baaxa baax wa deug yalla content na ndax cheikh ndjay mom dafa don suñu nit don sun xarit don sun topi surtout ma man man mom dafa don fo xamanteni bu mu toll ci man man mënu ma ko wax kon li mom su ko amé rek wax deug yalla da ka yeyo te jigno ko bu baakha baax waaw lol dal xamna mom sante na sante bu baakha baax baax diga ñaan yalla yalla yokol ko may ko wër ak wër le mutti mutti le xewé say batine kon gudde wër gi barke borom touba barke bob tay bo amone lay conseiller cheikh ndjay bi nga xamni jeul la nek ci yoon bi tay lo koy conseiller wa mu gëna gor goro rek te xamni aduna mom ni la te gor goro day dem ndax ku am jom la ku mouride sadikh la te ku am yermane ci ni la na gor goro rek lol lañ ko ñaan yalla mu jëm ci kaw jëm ci kanam waaw lol dal lañ ko ñaan suñu borom wa te yalla nak yalla yalla nak yalla yombalal lepp barke borom touba wa ni ko ñaanal suñu cheikh bi mu yag fi lol te wër waaw yag ñoo jété barke borom touba di len sante yeen wax deug yalla yeen wax deug yalla jamban ngeen japp ngeen ci bëgg bi ni sante bu baaxa baaxa baax ma ngi lay fay bu baax bal ma baaxé ma tour bi soxna astu lañ kay wax soxna astu tay bisu cheikh ndjay bi la nga ci yek ah lu du sante di gëreem rek wa parce que li mo metti la am anduñu ci lu du contentement sante te serigne touba bu baaxa baax suñu wasila cheikh bu mam tieno bey di ka ñaanal gudd fan ad wer gu yaram di ñaanal tamit borom bes bi nax li yombul ndawla bo xamne bu ko neexoon di def nene mais def ko ay dafa tok tay japp bes bi di ka sante le serigne touba di delo ñukkal cheikh ali diouf lambay at mom mi serigne tieno diouf lambay wa di sante bu baaxa baax di ñaanal suñu serigne cheikh bu mam tieno bey di ko ñaanal gudd fan ad wer gu yaram lim bëgg moko xam yalla defral ko di wax ni mbokk talibé contane nañ bu baaxa baax sante nañ bu baaxa baax di ñaanal wa nuru daare ni sama mbokk talibé mbokk soxna yeet goor yalla yalla bayil fi ba ci kanam liñu bëgg na ñoko xam yalla defaral leen ko tay mom sante nañ bu baaxa baax gi gëna ginaaw ba sante nga tay nga xamni mam tieno tay tout tank la ne ci yoon bi tay ba amon lokay conseiller tay lokay conseiller ah señ bi mom xana diko santati rek parce que li yombul dafa ñew intercise fekk fi ay soxna yépp fekk fi mbokk bu nañ ne sax budul wonan mom koñ bi dinañ sanku na dafa ñew genné fi yu bari defar ñu ndax ñun ñi ku ñu fekkon fi samedi ñogi wajal dem ay sabar di wër sabar yi wante legi sax samedi amuñu luddul dem daaira mu ñi yedd dañu digal lu baax dika naan mu yokku dika ñaanal yokute te naan ko li mu yoon bi mu jël bu xamna ne du ci teggi tankam mom du da ci yokute rek na loolu lañ koy ñaanal yalla yalla nangu ñaanal soxna si na nga def ça va may fi may ci bal ma baaxé ma tour bi soxna sali soxna sali soxna sali wa tay ban yegge nga am tay ci bisu mam tieno ah xana am bikte rek contane ci bes bi parce que li mom yag nañ ko yotu mom franchement te wa daara bi yeneen ki nañ ko mérité nañ ko bu baax nak franchement parce que dañ cey yag nek ay ndaw bëgg jëmmalé affaire ci kanam voilà mota tay mom ñepp contane dal wa ñepp contane ko tay mam nga xamni tay cheikh ndjay jikul la ndaw la nek ci yoon bi te ba mon tay lokay conseil wala nga koy xelaté lu muy doon ah xana diko ñaanal rek diko wax ni ko fu mu tek tankam fofu la mu gëna continuer rek avancer bu mu déglu waxu nit ñi parce que bon nit ku baax la mom franchement mota tay mom ñepp ñew voilà nit ku baax la diko ñaanal rek waaw mu baat bi gëna wër dal wa deug la yene gi banna yalla suñu borom gëna wëral baati soxna si na nga def may fi bal ma baxé ma tour bi soxna may soxna soxna may kébé soxna may kébé ban yegge nga am ci bisu ci bisu cheikh ndjay bark serigne touba contante ma rek bark ndax amana jori ndako jar li ni mu gis ni dako liggéey bu ko liggéeyul won du gis kenn parce que nit mën nga louer ay 16
loué ay bâche to do gis kula ko togal nit ku nek li nga liggéey rek mom lañ lay wal dañ koy ñaanal rek yalla suñu borom yok daara ji yok ko mom tamit bu mu bu fu bëgg ag fa mbolem julit ñun jëwri dañ koy sant parce que ñun lu ñu xam ci yoonu Serigne Touba day tok nañu kay lañ ñu waxtaan Serigne Touba nañu li la Serigne Touba wala soxna jaara ni la daan doxé kon nak ñun bu démé ba koy rafetlu dañu wara and ak nga sama voix bi nim déwé ni mom moko waral lepp ak mom la ak Serigne Touba dañu contane deug la tay ba am lo koy conseil tay lo koy wax mom Cheikh Ndiaye Zikrullah xana mu gëna yok gorgol rek fas jom ta xamni fim tek ci tankam rek fofu la mom fu tek tankam mu ñun ngay dañ koy ñaanal rek mu yok rek ba yok ko ak Serigne Touba jërëjëf so yaa way na nga def mañ fi bal mu baxé ma tour bi soxna khadiba soxna khadiba wa tay ba jigeeng nga am ci bisu cheikh ndiaye zikrullah contentement bu magam ak mbekté bu reey reey fu deug yalla contane nañ trop fu contane yam tay bo amone lokay conseil li nga xamné ndaw la avenirum lepp mi ngi ci kanam tay lokay wax ah jorine mom kën dako conseil dañ koy ñaax rek ndax mom mën ci yoon bi tay yag na ci tamine nako dañ koy naan mu gëna gorgolu rek wa yok pass pass bi rek inshallah yalla baxna jërëjëf inshallah yalla bax ñi ngi lay délo ziar bu wër bal ma baxé ma tour Paté Ndiaye lañ koy wax Paté Ndiaye tay bisub Cheikh Ndiaye bi tay ba ñu gëk nga ci am ah bis bi de tay franchement parlé bétuñu ndax Cheikh Ndiaye jëwriñ Cheikh Ndiaye dafa nek nit ko xamanteni xalé la nek ki nga xamanteni moy magam ci daara ji buñ la ko wané nga xamné Cheikh xalé la nek jeune bu jang bëgg Serigne Touba fekk ñew ci koñ mi nak fekk fi ko xamanteni man na ni bi mi xamanté ak mom ay mbokk lañ mais bi mi xamanté ak mom xamul won ni mbokam la muy suñu Serigne suñu wasila nek intesis doyon war torop man bi may xamanté ak mom ma ngi dajé ak mom ci taxi xamna bu mako topé dina guddou mu nek ko wax ñew intesis fekk intesis doy war ba fi may wax ak yow sax amna ño xamanteni ba légui wa moy lool bëgg Serigne Touba dara loolul Serigne Touba ñor ko bi nga xamanteni nak andi jël na ki nga xamanteni mom lañuy wax Jeurine Cheikh Ndiaye borom bis bi tay andi ko ci daara ji mu jité ñu musuñu gis ci mom ñak fayda musuñu gis ci mom doye di musuñu gis ci mom manam xolu kiñan xam nga lu nekk ci xol ak day feñ ci kanam mais doko gis muko ba gis ci kanamam ben lo xamanteni vraiment lu débordé la motax kon bisam bi tay dako mérito ñukoy ñaanal suñu borom gudd fan go and ak wër go xamanteni limu yéene ci limu yëngutu muy zikrullah yalla nako ci suñu borom defal lu kawé ndortam li nga xamanteni mom la ci bëgg yalla nako ku suñu borom defal vraiment lool dal lañ koy ñaanal ndax amin lool nga fay ñaar jëf comme tay nga xamni yow jeune nga mom jeune la te xam nga ne ngalankor yi bari na te tamit aduna tamit dokoy soxla tay bo amon lokay conseil mom Cheikh Ndiaye tay lokay conseil ah xana diko wax fim tek tankam fofu la fim tek tankam fofu la rek ndax bo jamono metti na metti go xamanteni yama gëna xam bo amé nak say wajur gërem la ndax nit du gërem kuko defalul dara say wajur gërem la sa sëriñ gërem la lima lay gëna yok moy nga gëna gorgorlu lima conseil sama bop rek mu gëna gorgorlu gëna jox ay wajuram ak gëna jox sëriñ bi ak tek fofu tankam lol dal bu ko defé kenn du ko manal dara bu sowe suñu borom jerejeuf tay ban yegge nga am tay ci bisu Cheikh Ndiaye Zikrullah xana am mbekté rek ak contentement bu baakha ba ndax Cheikh Ndiaye mom lu mu am da yombut ma sha Allah wa vraiment contane nañ bis bi neexna trop xol yep sedd nañ barki Serigne Touba desante bo amul lokay conseil tay lokay conseil en tant que ndaw xana donte amna positif mu yokkat ko rek ndax lu mu am mom bari nañu bari bëgg ko ta am ñu ko lu mu am yombut tay ji nga xewle mbolo mi yëf dajé say famille ñëpp dajé dafa neex waaw te yëpp yar ak téggi nako ko may waaw ndax nit mom lo mel rek ak lo won nit ñi rek mom lañu bay fay tay ji bu fi meloon neneen ana tay bu xewle won kën du gis kenn mais yaram ak téggi nam ak bax téma lepp yaay mu yar dal moko may li mu am ni tay kon mu yokka positif bi yor ka koy conseiller moy lol dal xolis jerejo xolis sedd na kon ñoko deg ndo bal ma baxé ma tour bi wa ki re nongale isaaxa la rek nongale isaaxa tay ba yegge nga am tay ci bisu Cheikh Ndiaye Zikrullah wa bisu mom li nga xamantene mom lañ ci am moy mbecté
ak contenté ju yaato yaatu di rafet njott tamit li nga xamanteni mom lañ deugman ndax seigne baye jaxare da nan doxo ta bëgg raw ko ne jëfo ta bëgg am lu ne sonno ta bëgg gën ko ne du mënam na nga ko xam mu ne ndax yalla kan mëna lu ne way do tax mu def lu ne ngir sak na dekk bu ne wutal ko ngir mësa jëm dekk bi nga xamantel tamit ñun fa lañ jëm yoon bi ñu jaar rek moñu fa mëna yobbu muy jorin cheikh bi nga li nga xamanteni mom la koy doli ay cadeau denkané muy ñi nga xamanteni ñom la andal door ak ñom saasune na leni deglu bu baakha baakha baax ndax li nga xamanteni moy liggey bi saasune lu koy jëmele kanam rek ñom mom lañuy yek ku joom tamit bo xasi nagasudul nonu na xamne tamit daga gëna bëgg mbiri wa daga gëna bëgg mbiri ndax ku wet xam sa bop waaye mbokku talibé yi saasune li nga xamanteni mom lañ deggmal da am no xam nu luñ ko jëlé ta lool lañuy ñaan sëriñ bi tamit yeggalé ñu nonu wa bisu mom begg nañ tay bo amone lokay conseil en tant que jeune di nga xamne zikour la amna fu mu nek tay lokay conseil waw manam cheikh mom ñun li nga xamantene mom lañ koy dolé wat conseil moy saasone li nga xamantene moy mindum sëriñ bi fu mu meuna nek nako laxarri téyé ko ndax budé jang mom mboko talibé yi ma gis gënuñu ka jang waye budé ngeureumal sëriñam amna ko te ko wérul yomb bu max te amna ngeureumal wajuram kon bu seugé ci li nga xam del moy mbindum séré ci sëriñ ci ak waxi baye Moussa Kang baye jaxaté manam dinañ ko déggu fone tok fu mu waxé tamit ñëpp dinañ ko dégglu wa ñi ngi ñaan sëriñ bi defal ko tawfiix nak bu baaxa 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 baax ak yokku wa bëgn nañ bu baaxa baax nak wa jërëjëf jërëj ñoo la gëna bëkk kan kaddi leer na jërëjëf ban yëg nga am tay ci bisu Cheikh Ndiaye Zikourou la bi wa wax fa dëgg yalla tawfiix na lool sant nañ bu baax ndax ñun nit mom man moy limay wax rek ñun ñëpp ben lañ waaw affaire de gor japp gor la lokay conseil wa mom tay buma amé luma koy conseil man limay ñëk jital moy manam yar ak téguin la ñëk jital yar ak téguin la ñëk jital ba paré tamit mom dafa opté don cigarette kat man cigarette kat limay wax ak lima japp moy manam cigarette kat da wara jang ndax bu jangé rek bu dajé limuy daj du dam ben arafu beuy lolu la xam dal ci cigarette kat man lolu man non lay dundé cigarette dal man waaw wax fa deug yalla lolu dal la koy ñaaxat mu wacce bopam def bopam ni kumu gis rek japp ne mom ak mok koko yam dal waaw ndax aduna mom yakarna lolu waaw lolu dal man la ci gis dal talibé man lolu la xam wax fa deug yalla jeureujeuf seigne fallu kaddu yi rafet na yalla na seigne borom dafa deg ak top barke mbaxu seigne bi yalla ñep am jam di ngeen jox mbokk yi mbokk ni doon sa a travers ve jorop en mbokk internet comme duñ leen ko waxe won rek sank de ngeen kaddu ki nga xamne moy seigne dam di ki nga xamne moy seigne dam di leer ci seigne ablaye diouf mi nga xamne mom la fi tewal tay di wajurom bob nga xamne mom lañ doon delon jukal ci bisu cheikh ndiaye zikrou la bi de ngeen fi kaddu tamit madame la maire mi nga xamne mom tamit bis mom leen ko tuddé tamit ak kaddu yeerum de ngeen fi tamit seigne mohammed teranga mom tamit mi nga xamne yëkëti na fi ay kaddu ci conclusion bi ndon te cang de ngeen serigne cherno be mi nga xamni moy wasila di buntu serigne cheikh ndiaye zikrou la tay kaddu fi yeke tay lepp am solo tay nak don bisu mbekté don delon jukko don sante di santati ki nga xamni tay moko def ni mom cheikh ndiaye zikrou la ngeen and ak moulay baye fall fi ci jollof info ñi da and ak fi parcel ci bisu cheikh ndiaye zikrou la bi nga xam da don jekko delon jukal ci abdoulaye diouf serigne abdoulaye diouf lambay jaaré ko ci sangam ba ci ki nga xamni moy serigne cherno be bis bi nak ni la newon na len dina yeungu dina ritti lu bax dina mel ben kaasu cafe ci oxlu baye fall ko ñu gis na ndax mbekt murid mbekt lay dundu ki la def ba nga xamni kula gis nawla war nga ko sant ba ki nga xamni kula gis ki la def ni nga xamni kula gis nawla war nga ko sant ba ki nga deg tamit nawla kon serigne cheikh ndiaye non la doon delo jukal ni nga xamni ñoko def ni mi yaakaram tek ala di cenn serigne cenn ma bey di ki nga xamni tamit tay moy ki la doon delo jukal mi serigne ablaye diouf lambay bis bi tay kamene njorto tay te neexna te li nga xamni li la xala muy deuxième édition am di ñaan yalla suñu borom ba troisième édition suñu borom yegal ni sek jam ak salam ni leen jox dig dajje ba ben insha allah fi jollof involé nga and sek moulay baye fall may japp ci santat sama cameraman bu baakha baax nga xamni liguey bi li fi mu ci ayeb yep moma ñu ngi leen sant di leen gëreem di leen jox dig dajje ba ben insha allah ci carton yalla ak baxam jeene ngeen jëf yalla ñep am jamm serigne cheikh ndiaye yalla lepp li gëna yokku bi barakaati cheikhou nal khadim